la sunu boro fa bind doomu adama waye yamale wule dafa may ki lu tuti ki lu ne gagne ki lu yam ki dara lolu dal biru yalla loy yalla moy sunu boro me ak ibrahima gay ak ma njay
ñom ñoy dem premier pool bare ko mana dox do ko taw bo gar mi ne day wacc waxna deug baale ko day wacc mol après day yow mol nga mol rek bu rouge ku cellule 17 yamaha bu rouge soxla wul le fof ci geew gali nañ la fi gali rawati Allez, c'est bon. Sans besoin de l'argent. Ibrahima gay ak papu ñu jël premier deuxième Ibrahima gay mo jël premier papu jël deux dernier ci du gagner ton titre dernier wéne xam nga fa la da nga dem am ko voilà légui amul benn tricherie ci course bi wër normal premier deuxième final walé gari dañ gën enceinte bi dañ gën gari daw ba paré dañ gën mu gaw dañ gën gari bi defon fo départ da taxaw bé gari gari daw ba paré dañ gën ay jangé def li fo rek la fete mbolé dañu xam lolu wala tafa gëna rek la ci ben ci jamm sama bu terminé ñu gidi
gaay la wopé nañ gën gaay bi defal fo départ rek taxaw fi nañu taxaw gaay rek nañ ñew def départ bi ci digg bi autorité yi mëna gis public bi mëna gis départ bi au moins ngir yalla ñu leen ci digg bi ngeen defal ci départ bi manjay kon nañu ci fisi bi mo taxaw ni wala abdiouf manjay nañu ci digg bi gal gi nak gal gi kel la lamine sen la ñew gali fa lañu gel gali may wo nañu ñew ci fisi bi lamine sen ak omar ndong ak amon do ñu yeesu fess bi may fiëndi sétan rawante mais bu ngeen tawé fele kenn du leen gis ñoo leen ci digg bi yeen ñoo fofu ñoo leen ci digg bi gal bi nañu ci digg bi ñoo leen ci digg bi ñoo leen ci digg bi sino duñ joxe dafa bu leen yax suñu yëf ñoo leen ci digg bi yeen tamit الله اكبر اي باب جوف كوماي تاغال الغالي اي شيخ كوماي تاغال الغالي شيخ سيك كوماي تاغال الغالي اي شيخ مونا تو غيس بول غيسو شيخ غالي نو لين غيس مون مي مول ماكو مونا غيس غالي انغي ويري تا كاو اي لا حي الله نوغي ساران دم كيلو تانك الله اكبر اي كوماي نتالي لي غالي نوغي ساران ساران بوكو ديغي موي مبر اي نوغي فلو دم نان كيلو تانكا دي اي كوماي نتال لو ملني الله اكبر اي كوما كاي نتالي باندكا جاي غيسو غالي دي اي نغاج مار غيسو غالي ابراهيم سامانغي غيس تودي اي من باب غان ما خم في غالي تولو اي شيخ سيك واخ ما في لاج ما في غالي تولو اي شيخ سيك دينا لو في غالي تولو شيخ غالي انغي داو نغاي داو تگلو تانك اي غالي وير نانيو نغا اند تا لابو لابو بوك دي جي موي تي خودو اي خودو دي بوك دي جي موي ماري نانيو اي ديف نانيو بن بن الله اكبر بسم الله مالا رحماني مالا رحيمي مالا ايو اي مالا اي يالا جام نيك سي مان مي اي يالا جام نيك تي ين يالا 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 ما تيات جاب اي يالا بولن ما تيات واي اي لي ماي غيس توكا غيس ديسان بسم الله مالا رحماني مالا رحيمي مالا ايو اي مالا الله اكبر اي اي كي كارلا اي واخ لين ما كارلا واي اي واخ لين ما كارلا الله اكبر اي واخ لن بك الله الله اكبر اي دو كو واخ لن بك الله باتي واخ مك الله سامبا سيسي واخ مك الله ديسان اي كي كان الله اي باي فيليستاسيون واتكو ديسان dama wax ne xaar leen tuuti rek parce que rawante dafa metti ndeysaan dañ maar xol bi sedd na bàyyi bal ci lëbi yow ban moteur nga yor ban façon moteur ngay dawe man Samsung Joss laa yor la wéyee boole kan moo liggéey loolu dafa aw yamaha loo xam ci moom
baxna ñu ci ñun jappale tap tap fan yi passé lay ñew mbour tek fa seen pala seen andi seen vacances yépp lay ñew tek sama sin ñu raxas comme normal da do fayé ko dara na jël ni kon ya ma xalaal neex roo na neex sa mon jaay nek premier sama jun nek fa deuxième tay domam ñew fi nek fi deuxième hey li ko makay netali yalla bu ma ciat japp waye yalla bu len ciat japp tay dama wax ne lo gis rawante bi man rawante bi xala neex rek kontan di sargal ki nga xamni mom lañu tuddé bes bi xamni mérité nako ma déllu wat ci parce que liñ ko defal mérité nako ñu koy sante bu baax di ko gëreem di ko ñaanal yalla yalla na yalla guddal fanam xolam rafet na ko baax la xalé yi ñu ngi leen di ñaanal yalla yalla na leen yalla def ay mat ba ñu ñew di tok ci seeni dom di rawante ni lo leen di ñaanal parce que nak deug jambar lañu seen obligation bi rafet na Abdul Khadir Sek indi sa gal ci digi bi ñu xamne gal yi ñom ñoy daw ndaysan gis ngeen galu 41 ndaysan ñuy daw
est-ce que les centres ont été gardés de les centres présidents de la Minda Gagnaï n'ont pas eu Babacar Boy, il n'y a pas de dégibi. Babacar Boy, il n'y a pas de dégibi. Nous savons que vous êtes en train de vous faire. Balla Diop, il n'y a pas de dégibi. Nous savons que vous êtes en train de vous faire 41. Voilà, ñew leen ngeen taxaw da ngeen adam no mo way ali ñew way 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 bu la sama taw way eh sa gal di jubal ko ne santé la taw gal di jubal ko way ñew ci digg wa fu taw le garit 15 dawgul yop lañ ñew ci piste bi garit 15 dawgul yop lañ ñew ci piste bi moy deuxième poule bi gaay la bu ñew ci digg bi duñ joxe départ ñom ñep ci digg bi ni ñoy sétane setan moy fiëndi setan rawante mais bu ngeen tawé fele kenn du leen gis ñoo leen ci digg bi yeen ñoo fofu ñoo leen ci digg bi gal bi na yow ci digg bi ñoo leen ci digg bi ñu dangu la ñew kenn paré leen ñoo leen ci digg bi sino duñ joxe départ bu leen yax suñu yef ñoo leen ci digg bi yeen tamit des sam ñu ko lu gatt des sam du yag yag day neex des sam bu leen yax ci digg des sam pa bu des sam gra pa bu des sam ko ci jabo ko salat des sam da
Merci beaucoup. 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 Merci beaucoup.
Lele, lele, lele.